kooku mooy borom kaay leen baax borom kaay baax a ngok balay sa buri sëñ Mbàkke Maam Maaram ku gis mbokk taalibe yi rek macha allah ñu ngi noonu nekk ci rang yi noonu di dugg ci oto bi war a ànd ak Baay Faal ak Yaay Faal yi ñu wër ci dëkk bi rek daal di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kooku mooy doomi sëñ Soubeyrou Mbàkke ji moom maam Cerno Ibrahim Ndaamal Daaru Naaru alhamdulillah ki may xamal bu wéete di ma may coono bi ngeen di jànkonteel ndax mën naa ni depuis mois de octobre ba fii may waxee ak yéen ñëpp kenn tëddatul kenn nelawatul tournée yi ñu doon def ci biir réew mi dëkk bu nu yegg daanaka nii lay demee waxuma la nii waaye am na ñoo xam ne dañuy bàyyi seen yitte ànd ak man sax ci yeneen dëkk yi ma jëm loolu maa ngi leen ciy sant bu baax te di leen gërëm waaye di berelu cant force de l'ordre yi nga xam ne ñooy police ànd ak ñun liggéey bi kattanal ñu sécurité ñu mbooloo mi ba nu mën a def li nu bëgg a def ci jàmm ak seen mbokk yi ñu ko àndal lu mel ni Croix Rouge ak yeneen mbooleem chef de service yëpp ñoo ngi ci biir bis bi maa ngi leen di beral cant ñoom ñëpp su ma limee day indi njumte waaye du ñàkk guddi incha allahu rabbi service bu ci nekk ak taxawaayam danañu jaar ci turam jaar ci santam fukki at ak nangam may ànd ak yéen liggéey bi
ngeen di ñu jàppale di ñu taxaw kon yéen ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di xamal seen kilifa yi may dégg ni ñeen ñiñ fi yabal mbooleem lu ñu leen santoon def ngeen ko ba def lu kawe seen njort la ca desaat mooy sama mbokki taalibe yi ma àndal ñu ànd bokk pas-pas bokk lu nu gëm bokk lu nuy liggéey Sahadatou Darayni kaay baax li nu boole li may wax mooy dépassé na murit ak tijaan dépassé na xaadir ak laayeen di gërëm Daaru Salaam bu baax ak Ersan ak sama dëkkandooy bopp yi fii may waxee ak yow xamal nañ ne ma li xotti ay hôtesse ci koñ bi ëpp na 150 personnes te loolu day murita nga ca tijaana nga ca xaadira nga ca laayeen nga ca waaye ñoom day déggul nañ woote bi yàlla bim ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu nañu booloo def benn say jàpp ci buumu yàlla ji te bañ a tàqalikoo man loolu laa gëm te man loolu laay dund damaa gëm ni ku gëm Serigne Touba mbooleem foo fekk nit ku baax da nga ko wormaal da nga ko jox cër da nga ko jox gëddaam te mbooleem ñiy woote lu baax ci réew mi ñoom ñëpp benn yéene képp lañ am mooy jàmm ñëpp dem aljana moo waral seen coono biñ nekkee loola nag ñun mission boobu lañ yoraat muy mission kaay baax damay wax ni kaay baax képp koo xam ne aju nga ci na nga xam ne yaa ma neex boole wuñu ay fan si club boole wuñu waaye bokk ay pas-pas moo nu boole duñu jayante duñu warante duñu waxante lu du dëgg képp ku bokk ci kaay baax pas-pas bi mooy bokk gëm yàlla bokk gëm Serigne Touba bokk gëm Cheikh Ibra Faty borom Daaru Muxti waaye bokk nekk nit ñoo xam ne ñu amal njariñ sunu bopp la ñuy doon waaye ñu amal njariñ sunu réew la ñuy doon waaye ñu amal njariñ sunu askan ak sunuy wayjur la ñuy doon bëgguma benn élément kaay baax buy taxawaalu wala muy tox wala muy naan wala muy jëlee fi jàmbur wala muy dugg ci ay gaal wala muy nekk ci internet di dugg lu yoonam nekkul la ngay duggee ci ay internet di commentaire yu ñaaw wala ngay bokk ci ay live yu ñaaw wala ngay bokk ci ñiy def ay vidéo di xas ay gor na nga dem jànge ko alquran wala nga jànge ko xasida wala nga def ko salaatu ala nabi lépp lu waay wax ci kaw suuf bis boo ngee naa yoo sa kaw sa bàmmeel bii na la leer ni malaayika dina ñëw yëkkati la dëj la nga toog ñu ne la mbooleem loo mas a def mbooleem loo mas a wax mbooleem foo mas a jaar kaay nga nettaliwaat ko bu boobaa boo laajee daa dana ñala sa tifli di mooy sa daa boo laajee xalima boo bindee ñu ne la sa baaraam bi boo laajee kayit boo bindee ñu ne la sa càngaay bi képp ci ñun nañu leer ni bisa ngi ñëw boo xam ne yàlla dana dajale mbooleem ku mu mas a bind ci jinne ak nit ak malaayika nit ñi danañ def fukki kuréel ak ñaar malaayika yi waraat leen def fukki kuréel ak ñaar jinne yu waraat leen bu boobaa yàlla dana tànn jaam bar jaam bu ci nekk danañ la yëkkati ba jaam ñëpp seen la ñu xam ne kii mooy diw doomi diw ca àdduna dëkkoon bërëb sàngam yàlla feeñal mbooleem loo mas a jëf ku daan nekk ci ay internet laqatu ci ay nit di yàq ay dëri ay gor bu boobaa da nga feeñ képp koo xamante ni bañ ba bëgg dund gu baax moo tax nga jaay sa àddina jëndee ko alaaxira bu boobaa da nga xam ne jaru ko woon bu boobaa lépp lu nëbb woon suñu borom dana ko feejal guddi gii dana nettali lu ma sa fekke bëccëg bi dana nettali lu ma sa fekke temps bi dana nettali lim ma sa fekke espace yi danañu nettali luñ ma sa fekke bu boobaa mbooleem loo nekkoon ci lu dul lu baax da nga ko réccu kon damay gis ay ndaw yu bari di jël ay kilifa di leen monter di leen dugal ci internet bi loolu day daray àdduna jaru ko ndax kilifa yooyu donte benn nit la gëm na leen topp na leen donte benn nit la defar nañ leen pas-pasub doomu aadama kenn waru koo laal loolu ndaw ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax internet dañ koo liggéey pour mu nekk loo xam ne dañ ciy liggéey di ci jariñe di ci jariñoo yaa ngi mën a am WhatsApp di statut say marchandise di ko jaay yaa ngi mën a toog bërëb sàngam def nit ki appel vidéo wan ko bagage bi nga koy jaay yaa ngi mën a nekk ci live TikTok mën a jaay say matériel mën a wane lu baax waaye bañ koy sàkk weerante taxul woon yàqante taxul woon jamono àgg na foo xam ne kenn ñemeetut a wax ak kenn ngir koo waxal mi ngi lay enregistré bërëb boo mën a nekk yaa ngi tiit ba xam ay caméra nga fa ndax réew mi dañoo nekkatul ay jullit yàlla nee na ku suturaal ab jullit ma suturaal la yowmal xiyaamatil akbar boo wuññee awraw jàmbir yowmal xiyaam yàlla dana wuñ sa awra am na ci ñoo xam ne sax du ko xaare yowmal xiyaam sa moroomu jaam bi nga xam ne mi ngi nekk ci néeg bi di mooy yàlla wala muy def li muy def ak lu mën a def yàlla gis na ko te moo ko sàkk te moo la sàkk teg ci bëtam mën koo faj ba pare na ci cell luj sa yoon lan moo tax ngay wër ci ndaje yi loo xamal nit siiwal ko pour lan ki ngay siiwal yàllaa la gën a xam li ngay siiwal ba pare na ci cell nañu jaamu yàlla nañu bàyyi addina mi ñu topp di daw addina jëmul kër gaal yii bu ci benn ndaw dugg
yàkkamti bu mu tax a dugg ci bu mu tax ku mu tax a naan fóotit bu mën a ubbee nga rus teraanga yaa ngi ñëw xéewal yaa ngi ñëw lu jamono gën a dem jamono gën a neex ñun ci ay jesner dañuy sol di yeewoo ci ay néeg yu baax sunu maam yi ay néegi sàkket la ñu amoon cere guddeeg bëccëg lañ daan lekk ñun ay plan da ngay tànn bu la neex am na benn kilifa bu koy wax ban ngay naan bi mu xewee mooy bu boisson yi baree waaye bu njëkk ñëpp Lisa lañ doon naan kon li soppi Lisa ba indi façon canette yëpp loolay soppi mbir yi ba kenn ku nekk yor caabi otoom yor caabi këram yor ay jesneram di dugg ci base yi di baatare ngir jëmmi Sëñ Tuubaa kon man dama bëgg ay ndaw yu gëm seen bopp ay ndaw yu am personnalité ay ndaw yu civilisé ni may sangoo ba set sol yére yu baax na ndaw ñëpp di ko sangoo di ko sol yére yu baax bu benn ndaw nekk ci àll bi taxawaalu bu nu sol yére yu tilim bu ñu tooñ bu ñu këf yëfi jàmbur nañu bokk ci ñiy noppal police nañ bokk ci ñiy noppal sunu kilifa yi na ngay noppalee say kilifa nag mooy nga tege ci yoonu jub lu waaye am ci kaw suuf lu dul njub amul njariñ nañu xam ne pexe yi lu mu bari bari ak njuba ko gën loo mën a nekk ci kaw suuf bu dee lu jubadi bisa ngi ñëw boo xam ne da nga ko wéetoo bu nu yàkkamti tax a dugg ci naka sudu noonu nañu teey nañu dal ay ndaw lañ mbooleem li ñu bëgg ci àdduna yuree dune pëng nga ciy topp li nga bëgg lépp boo ko amee dee moo ciy topp kon yëfi di wàcc ndànk-ndànk ngay dund mooy li gën yàkkamti bu mu la tax a dugg ci gaal yàkkamti bu mu tax nga jël vidéo yi nit partagé ko ñu lay fay yàkkamti bu mu tax ngay jël di dugg ci naka sudu noonu kon nañu góorgóorluwaat nañu takkaat suñuy laxasaay ndawukaay baax ndawukaay baax dama bëgg mu nekk ndaw loo xam ne man wax naa leen ba tàyyi sama discours ci sama biir néeg mooy sama discours ci ëtt mooy sama discours ci média benn gëm-gëm laa am muy nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla fonk sa ay wayjur nangu leen a liggéey te jàpp seen wayjur yi bu ngeen amee benn jox leen seen wayjur yi bu ngeen amul ñëw ma bokk ak yéen li ma am man lii laa gëm dajaleloowu ma kenn alal majjalloowu ma kenn di ko lekk defuma benn taalibe fond de commerce dajalewu ma mbooloo ngir njëkkante déedéet damay liggéeyal Serigne Touba kenn ku jub ta mel na Serigne Touba gërëm moo ma gënal mbooloo mu gëmul dara man gëw ma mbooloo man li ma gëm mooy nit ñu baax nit dafa war a baax amal boppam njariñ amal aw askanam njariñ ku amul njariñ kenn doyewu ko dara te jàppaat Serigne Touba moyaat Serigne Touba nañu xamee ci ñun ni kenn du Cheikhil Khadim ne kenn ku nekk sa jëmm nga defar ko ba ku la gis xam ni kenn du Cheikhil Khadim na nga wane dal gu mat sëkk na nga wane lewet gu mat sëkk na nga wane mbaax gu mat sëkk na nga wane tabe gu mat sëkk loo am bokk koog nit ñi koo xamal lu ñaaw teg ci sa tànk mel ni ku ko xamut loo xam ci lu rafet boo toogee boo ko mënta wax noppil kon loolu mooy li nga xam ne danañ ko dénkante en tant que ay ndaw man ndaw laa comme yéen te jenn yéen rek laa am mooy ñun ñëpp ñu baax ba bu ñu jàkkaarloog sëriñ bi yamal xiyaam kenn du rus na ngeen xam ne seen sëriñ bii ngeen am muy Cheikhul Khadim ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini ku mel ni Serigne Touba mësta am ci kaw suuf te dootul am ci kaw suuf ba ila abat ku dem ci géej gi juróom-ñetti at ngir taxawal l'islam dellusiwaat ci dëkk bi baatum nasaraan mësu koo wax ba l'islam am ndam man damay wax ni Serigne Touba bu fekkoon àddina lido la Serigne bi rek ko ome ñi des ñëpp dañoo wëri ñii ñu jàpp leen àddina bu doon lido Serigne bee ome ñii dañ leen a jàpp ñii dañoo wëri wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf